أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon ñi ngi ñëw ak yéen ci seen téere bi di al akhdari doon wax ci wàlluk fiqh muy jaamu yàlla yeeg seeni atte mu jotoon laa jàngal jàpp ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak it ya nga xam ne dañuy yàq njàpp tey nag muy ñëw ci li nga xam ne ku jàppul duñ la may nga def ko maanaam ku amewut am njàpp lan ak lan lañ la mayut nga def ko nga xam ne loolee daal dañ cay saatu njàpp pour mu mën a wér faaw ak njàpp am ca yooyee nag ci lay ñëw ak yow ci faslun li ab teqale la mu ne laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel kudut aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du ceegine wër kaaba wala massu nusxatil qur'aani du ceegine laal mbindum alqur'aan al azimi ja aji màgg wala jilduha du ceegine deram ba laa bi yadihi déet ci loxoom wala bi uudin du ceegine ci ab bant wa naxwihi ak yu nuroog moom nee na kon dog bi lim fi jàngale mooy yi nga xam ne ku jàppul doo ko mën a def ba ca njëkk mooy julli moo xam julli ga jullik farata la moo xam julli ga jullik sunna la wala naafila la dañ cay sart amee am njàpp ndax alquran moo waxoon ne yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila lsolaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn loolu kon moo farataal njàpp kon bu deen jógee di julli da ngeen jàpp laata ngeen di julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yaqbalu llahu salatan illa bi tuhur ak julli mënee su ko nangu lu dul ne dafa tegu ci kaw ak laab ak julli mënee su ko nangu lu dul ne dafa tegu ci kaw ak laab maanaam mënoo ñàkk ak laab ba pare di julli ga di baax déedéet faaw nga laabug ndox wala laabug suuf doo ko mën a julli ga baax waaye boo laabutoon ba pare di julli dañuy jàpp ne yow da ngay forek te sax nag bu dee da ngaa weddi njàpp moomee jàpp ne moom du farata wala lànk koo def bu boobaa dañuy dawal atteb lislaam ci sa kaw nañ ko jànge woon ca tasawudu sixaar bu ñaar kon bi ci njëkk mooy julli mi ngi noonu wala tawaafun du ceegi ne wër kaaba duñ ko may mu def li ñuy wax tawaaf mooy wër kaaba ga ndax moom it dañ cay sart ak laab maanaam wër kaaba dañ cay sart ak laab moom dañ cay sart ak laab maanaam kon bu doon da nga tojle ba pare dem Makka di wër kaaba ga sa wër googee maanaam du wér du baax kon moom it sart nañ ca boo ko bëggee def faaw nga amee laab sara bi dafa wax ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at tawaafu bil bayti salaatun waaw wër kaaba ga moom julli la waaw julli la kon dafa kon lañ sart ci julli rek dañ ko cay sart illa anna allaha qad axalla fihi nutqa lu dul ne suñ borom moom bu dee wër kaaba moom maye na ca wax waaw fa man nataqa fihi fala yantiqu illa bi xayr ku cay wax bu mu wax lu may aw yiw lu baax
kon moo tax wër kaaba faaw dañ cay sart ak laab bi ci toppaat mooy wala massu nusxatil qur'an maanaam laal mbindum alquran duñ ko may mooy benn aw këyit woo xam ne dañ caa bind alquran wala muy aw photo boo xam ne alquran moo ca nekk wala muy ab téere nee na loolu kenn du ko may mu laal ko moo xam dafa nekk ci photo nii rek nga xam ne dañoo photo alquran mu nekk photo nii nga téye ko wala sax ñu bind ko ci këyit wala allo wala ardoise nga téye ko wala sax ñu bind ko ci téere maanaam ñu bind ko nii mu nekkub téere nga téye ko comme suñ kaamil yi wala suñ téere alquran yi du dagan nga laal ko te yore woo am njàpp waaw du dagan nga laal ko te yore woo am njàpp nee na it wala jildiha du cay gën a deram ba maanaam alquran ji ci jëmmi boppam bu doon ne dañ ko couverture ak dara wërale ko ak dara muy ab der wala muy laneen loolee nga xam ne moom lañ ko couverture muy protésam doo ko mën a laal waaw waxuma la jëmmi alquran ji waaye lañ wërale alquran ci boppam doo ko mën a laal lañ ko kiyee lañ ko couverture lu mel ne protège yi wala bu dee kaamil yi nekk ci xaaj yi fi mu toll da ngay gis ne dañ koy defar ay kii wala mag ñi dañ ko daan defaral ay der ko defaral sanri kaggu yooye fi mu toll nii tey buñ ca defee alquran loola ci jëmmi boppam doo ko mën a laal tey buñ ko takkoon ak gum tey doo mën a ñëw yëkkati ko jël gum ko gi yëkkati ko bu ñu waxee nga ne gum gi laa laal déedéet loolu it duñ la ko may kon moo xam loola ab der la moo xam ak gum la moo xam luñ ko mën a kiyee takkee wala ñu war a lekk ko boo ñëwee loola ci jëmmi boppam nga xam ne moom ngay jàppee alquran ji duñ la may nga laal ko waxuma la ak alquran ji duñ la may it laa bi yadihi déet ci loxoom wala bi moo dunti ceegi ne ab bant wa nax wi ak ñu nuroog ma waaw maanaa it duñ la may nga laale ko sa loxo duñ la may it nga laale ko ak laneen waaw lu mel ne tey nga ne dañ ma tere laal alxuraan ma jëlu bant laale ko ma jëlu bant laale ko ba tey it loolu nga xam ne buñ ma waxee ma ne léegi bant bee ko laal loolu it duñ ko maye maanaam duñ la may nga laal ko ak sa loxo duñ la may nga laale ko ab bant wala laneen lu dul ab bant nga jël laneen lu dul ab bant nga laale ko kon daal moom tënk bi mooy alxuraan moom bu dee yore am njàpp duñ la may nga laal ko moom ci jëmmi boppam duñ la may nga laal ko nga laal lañ ko couverture lañ ko ëmbe du doon lu mel ne saaru njegenaay lañ ko def wala ñu def ko saaru prothèse wala yu demee noonu nga ñëw mën a jël loola bu ñu waxee nga ne alxuraan jël kat loolu ma ko lii ñu ko ëmbe laa laal loola duñ la ko may duñ la may nga laale ko sa loxo duñ la may nga laale ko laneen loo xam ne danga ko téye ci sa loxo laale ko duñ la ko may kon duñ yooyu yëpp duñ la ci may ci benn anam duñ la may nga laal ko duñ la may nga laal lu taq ci moom fi ñu woyofal daal mooy mu nekk ci ay bagages waaw illaa xamluhu fi amtiatin waaw wa kaana al maqsuudu xamlal amtiati fa innahu yajuusu lahu dalik lu leen ne fi mu toll nii loolu mën ngay tukki mu dal la mën ngay tukki fi mu toll nii yorub kaamil ci say bagages waaw yorub kaamil ci say bagage xam nga léegi tey fi mu toll nii mën ngaa bañ a amee njàpp te léegi boo jëlee bagage yi da nga jëlaale alxuraan ji waaw foofu nee na maye nañ ko ci kaw ne bu dee ba ngay jël bagage ya maanaam bagage ya moo la tax mooy sa yéene moom nga bëgg a jël daal waaw waaye yéene woo jël kaamil ba waaw ba ngay jël bagage ya nga xam ne dafa am kaamil yéene woo jël kaamil ba mais jëmmi bagage ya ci boppam nga yéenee jël waaw loolu mën na laa dal booy tukki nga xam tey boo yenoo say bagage yi nga yéenee yenu
waaw moom nga yéene yóbbu moom nga yéene ŋàbb foo ko mën yor it loolu moom nee na bu boobaa fay naw yu joosi lahu dalik danañ ko ko may. illal juz a ndare xaaj ba minha ci alquran lil mutaallimi ñeel aji xam lu fii ci moom nee na nag lañ waxoon danañ am luñ ci settee ñuñ ci génnee lañ ne la woon alquran moom kenn mënu koo laal te yoroo am njàpp waaw moo xam mbind ma la moo xam kaamil ba la moo xam ci luñ ko mën di def doo ko mën a laal te amewoo am njàpp mu ne nag lu dul ne ab xaaj loo xam ne matut alquran matut ab kaamil alquran la mais matut ab kaamil nee na loolu danañ ko may koo xam ne dafay jàng waaw almutaallim mooy kuy jàng doonte ne mu kàllaf la danañ ko may mu laal ab xaaj maanaam lu matutut kaamil waaw lu bu dee ab kaamil nag moom mokkale ñoo yem ca tere ga dañ ko tere ak doonte sax am na ñu ne moom dañ koo sib ci moom dañ ko tere bu dee ab kaamil moom ñëpp lañ ko tere moom mii nag liñ ko woyefal mooy loo xam ne matutub kaamil ab xaaj la ba pare nag moom mu nekk di jàng kooku xam nga boo ko bëggee sartal ne ko léegi yow bala ngaa laal alxuraan far force da ngay làpp bu boobaa loola mën na ko jural ab coono ndax koo xam ne li ëpp ci bis bi day yor alxuraan boo ko bëggee ne foo koy yoree da ngay yor njàpp loolu mën na nekk ab coono te lislaam nag moom dafa ñëw ngir jàpp ndal mais ñëwut ngir jafeel kon kooku moo tax dañ koy may mu laal lu matutub kaamil mën nañoo teg fee àlloo mu ñëw laal ko wala yu demee noonu wala nga jox ko aw këyit mu laal ko wala yu demee noonu wala massu lawxil quraani du ceegi ne laal àllooy alquran al azimi ja aji màgg ala xayril wudu yi ci lu dul njàpp illa li mutaallimin ndara ñeel aji xamlu fiihi ci moom aw muallimin wala aji xamle yu saxihuhu kook dana ko wéral nee na it du dagan laal àllooy alquran ci koo xam ne yorul njàpp àlloo joo xam ne dañ caa bind alquran moo xam àlloo yi ñu xam la nga xam ne dañ koy defare ci dénk wala garab ñu bind ci alquran nga ñëw jël àlloo ja ci jëmmi boppam dañ koy tere ci ko yorul njàpp wala ñu bind ko ci aw kayit nga ñëw jël kayit wa dañ koy tere ko yorul njàpp wala ñu bind ko ci ardoise nga ñëw jël ardoise boobee te yoroo njàpp ba tey dañ koy tere moo tax mu ne lawxul quran ay maa yuktabu fiihi al quranu sawaun min al xasabi aw xayrihi waaw moo xam alloja dañ koo defare mooy daal loo xam ne dañ caa bind alquran moo xam dénk lañ ko defare wala laneen luñ ko mën di defare ñu bind ci alquran bu dee yoroo njàpp yow boo ñëwee mayuñ la nga laal ko mu settee ci nag mu génnee ci saraa bi nag yekku na foofu nee na al mar'atu wa rajulu wa sabiyu fi dalika sawa waaw lii ñuy wax ni ñëpp lañ ko tere muy góor muy jigéen muy xale mag ñëpp lañ ko tere ku yor njàpp daal dañ lay tere nga laal alxuraan lañ ca maye rek mooy kee nga xam ne dafay jàng moom may nañ ko mu laal lu matut ab kaamil léegi nag fii da cee seetawaat loolu yi mu wax ne àlloo mayuñ ko kenn laal ko te yoroo am njàpp da cee génnewaat koo xam ne dafay jàng kuy jàng may nañ ko mu laal
alloo juñ bind alquran wala këyit wuñ bind alquran wala ardoise wuñ bind alquran te yërewul njàpp loolu may nañ ko dagan na ci moom dagan na it ci koo xam ne dafay jàngale waaw moom nekkul di jàng alquran waaye moom it day jàngale alquran ñu jox ko alloo ji ngir mu topp ko ngir mu wéral ko corriger li ñuy wax corriger waaw nga xam ne daf koy topp la ca nekk ci ay yàq mu génnee ko baat yi ñu war a bindee noona mooy yàq yi rek mooy njuumte yu demee noona mu corriger ko daal corriger rek bu dee ci français mooy tasxiix wéral ko léegi nag kooku moom ak ki moom alloo ji muy ki jàng ñoom ñaar may nañ leen ñu laal mbindum alxuraan moom te yoruñ njàpp waaw ndax lañuy jonjoog moom lu bari moo tax boo leen bëggee sartal ak yor njàpp rek loola mën naa indi coono yu rëy a rëy kon ñaar ñooñu rek la ci génnee kuy jàng wala kuy jàngale mu ne wa sabiyu xale ba fii massil quraan ci laal alquraan kal kabiri mi ngi mel ni ki mag ma waaye nag wal ismu bàkkaar ba ala munaawilihi ñel na aji jottali ko laxo ñel ko nee na ab xale mooy koo xam ne rek mësooragut wala sax lu gën a tuuti loolu ndax bu dee saraat moom dafa ne as-saxiiru duunal xulaam waaw aw man lam yuftam baadu wala sax koo xam ne féragut ab liir la nee na kon kooku bu laalee alquran wala ab xale nii rek bu laalee alquran mook mag mu laal alquran ñooyam maanaam loolu waxoon naa ko ci gannaaw tuuti xale mag góor jigéen ñooyam ci ku yorul njàpp dañ lay tere nga laal alquran kon mag nañ ko koy teree noonu lañ koy teree xale waaye nag xam nga gannaaw ba dafa xaraam boo ko defee te tey ko da nga cay am bakkaar te xale moom du am bakkaar kon bu boobaa dañuy koy yan ka nga xam ne moo ko jottaliloo maanaam moo ne ko jox ma ko waaw mag ma nga xam ne moo ko yónni bu boobaa moom lañuy yan bakkaar ba wala waxu ko jox ma ko sax waaye daf ko ba mu koy jëlit ma ngi koy gis mu nekk ci ak yëgam mu mënoon ko tere te terewut ko nga xam ne daal day mel ne mënoon naa fexe ba du jël kaamil bi te jéemu ca dara ba tey daanaka day am àtteeb koo xam ne rek moo ko jottali moo ko jox wala ngay yónni ko wala yu demee noonu nee na kon bu boobaa yow moomee def loola te mësoor yow lañuy yan bàkkaar wa am na nag ñu wax ne jëmmi xale moom sax may nañ ko mu laal alquran te yorul njàpp da yorul njàpp kadalika tey bu doon it yow yaa ko jox xale bi waaw maanaam xale bi yow yaa ko jox kaamil bi ba tey it day dugg ci mu naawil boobu yow yaa ko jox alaa mu naawil yi ci aji jottali am loxo ñel nga xam ne yaa jël kaamil bi jox ko waaw wala sax nga ne ko jëlal kaamil bi ma nga ne jëlal waaw waal kon bàkkaar ba yow moom mooy ku ko jox wala nga ne ko yit ma ko wala nga ne ko demal jël ko yow yaay yenu bàkkaar ba waaye nag loolu moom am na ay wuute yu baree bari yu ci ñëw ni ko saraa bi waxee nee na moom xale ci boppam am na ñu wax ne
dagan na ci moom mu laal alquran. am na it ñu wax ne boo ko jottali woon it boo ko joxoon it wala nga yónni ko wala nga ne ko demal jël ba tey benn bàkkaar du ca am. loolu am nañu ko wax waaye daal nga jàpp li borom téere bi wax rek. waman salla mu ne ko julli bi xayri wuddu in ci lu dul njàpp amidan mbir mu muy aji tay ko fa huwa moom kaafirun ab kaafir la ab yéefar la wala yaasu billahi anañ ci yàlla musal. nee na koo xam ne ab jullit la bu ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah attey lislaam yi ñu teg ko ci kawam muy mu kàllaf lañ bëgg a wax. day xaraam ci moom muy dem di songu julli te amewut ak laab ndax kat ak laab sart la ci wérub julli maanaam lay tax dafa bokk ci liy tax julli gi baax am njàpp maanaam ak laab rek ak laab dafa bokk ci liy tax julli gi baax. loolu alquran wax na ko sunna wax ko waaye boroom xam-xam yi it tase ci. léegi nag bu dee tey dangaa dem ne damay julli te duma laab duma jàpp bu dee jàpp ko war kon dafa fekk loo xam ne dëgganul mu bëgg koo daganal mooy julli te jàppoo. dafa fekk loo xam ne dafa araam mu bëgg ko daganal te koo xam ne dafa fekk lu araam mu daganal ko kooku dañuy wax ne ab yéefar la. wala koo xam dafa fekk lu waaw mu ne annal mustaxilla lil xaraami kaafirun bil ijmaai nauzu billahi min dalik. waaw koo xam ne dafa fekk loo xam ne yàllaa ko tere ba pare moom mu daganal ko loola day fekk day tekk ne kon la yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom weddi na ko. kon dañuy jàpp ne ab yéefar la mooy ki nga xam ne kon dafa bëgg a julli te nee na du jàpp te moo ko tey. waaw loolu it wax na ko mooy amidan boobu mu wax na bu boobaa dañuy jàpp ne ab yéefar la dañ koy tuubloo ñetti fan bu tuubut lislaam rey ko. kon dañuy jàpp ne ku murtad la rek loolu moom moo tax mu teg ci wala yaasu billahi jooju am nañ ci yàlla musal. mu jàll ci ne faslun li ab teqale la. dog bii nag dafiy jàngale yi nga xam ne mooy waral sangu farata yi waral sangu moom lay jàngale ci dog bi mooy mujibaatul ghusl. mu ne yajibu dana war alxuslu sangu min thalathati ashya ci ñetti yëf. nee na sangu farata nag moom ñetti mbir rek moo koy waral al janabati te mooy janaba wal xaydi ak mbërëk wan nifaasi ak wasin. nee na sangu farata dana waree ci ñetti mbir yoo xam ne bu la ca gaar rek sangu farata ji boppam dalay daal di war nga xam ne bu boobaa moom dañuy jëlale njàpp du ca doy ci waxe nopp. kon faaw dañ naan la yow da ngay dem nga sangu ji. sangu moomee ngay sangu nag sangum farata moo tax ñuy wax xuslu boobu sangu rek la wax waaye cangaayal farata moo tax muy wax loolu it nga bàyyi ko xel. ba njëkk ca ya nga xam ne mooy waral
sangu farata ñett yi mu wax ba ci njëkk mooy aljanaabatu mooy janaba mooy lan xam nga daf ne la aljanaabatu mooy janaba rek bu dee ñun wolof yi firiwuñ ko dana la ko wax léegi ci kanam. bu ñaareel bi mooy xayd mooy mbërëg reegal moom it dana la ko leeralal. wan nifaasu ak wasin it dana waral sangu farata moom it dana la ko leeral. ñett yi bokk na ci yi gën a ràññi ko ci yi nga xam ne dañuy waral sangu farata am na yeneen nag yu limut waaye yii moom mooy li ëpp ci li nga xam ne day gaar nit ki. daanaka sax mën nga ne bu xasee ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah daanaka moom ñett yii rek mooy li koy faral di gaar nga xam ne mooy waral sangu farata mooy janaba wala mbërëk wala li ñuy wax wasin. mu leeral la baat yooyu nag benn par benn. fal janaabatu mu ne janaba qismaani ñaari xaaj la. ahaduhuma kenn ca ñoom ñaar xurujul maniyu mooy génnug maniyu bi laddatin ànd ak bànneex mu'taadatin budi buñ baaxoo fii nawmin moo xam ci ay nelaw la aw yaqazatin wala ci ak yeewu la bi jimaa'in moo xam ci ak booloo ak jigéen la jaxasoog jigéen aw xayrihi wala lu may moom. janaba buñ ko waxee nee na dafa am ñaari xaaj bu njëkk bi mooy xurujul mani génnug mani kon génnug mani janaba la waaw maanaam kon tey buñ nee janaba day waral sangu farata rek jàppal ne kon lañ bëgg a wax mooy génnug mani day waral sangu farata moo xam kenn la moo xam ñaar lañ moo xam mbooloo la moo xam góor la moo xam jigéen la buñ nee janaba amee na janaba rek maanaa kon man ni yoom dafa génn mooy ñaari xaaj la nag benn bi rek la waxagul muy man ni yoom dafa génn. man ni moomee bu génnee te génne ci bànneex ba ko baaxoo génnee ba pare ànd ak wér maanaam mooy bànneex ba ko baaxoo génnee rek maanaam dafa génn ba pare la ko baaxoo génnee moo ko génnee waaw kon nga xam ne ku feebar ak ku loolu gaar moom génn na dafa génn te la ko baaxoo génnee moo ko génnee mooy bànneex moo xam nag booba ba muy génn waa ji day nelaw moo xam booba dafa yeewu moo xam booba dafa nekk di jaxasoo ak jigéen moo xam booba nekkul di jaxasoo ak jigéen maanaam moo xam booba dafa nekk di nelaw di gént wala nu mu mën di génne moom daal sart ba mooy bànneex a ko génnee te bànneex ba ko baaxoo génnee la waaw bànneex moo ko génnee te bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee ñu te xalaat jigéen wala jaxasoo jigéen wala yu demee noonu yooyu bu génnee man yu moo xam waaja day nelaw moo xam waaja dafay yeewu moo xam booba dafa nekk di jaxasoo jigéen moo xam booba dafa nekk di gént di jaxasoo moo xam góor la moo xam jigéen la bu boobaa sangu farata daal nay war bu boobaa sangu farata daal nay war ndax alquran dane wa in kuntum junuban fa tahharu bu dee da ngeen a amee janaba kat na ngeen làpp kon benn ngoog buñ nee janaba kon benn ngoog génnug mën niyu ci bànneex ba ko baaxoo génne nga ne ko ñaareelu xaaj bi mooy lan mu ne la wasaani bu ñaareel ba nag maxibul xasafa mooy fàdduk bopp sàkkara fil farji ci am pëy
fil farji ci am pay loolu mooy xaaju ñaareel janaba kon neewoon na la ñaar la bu njëkk bu mooy génnub mani yu nga ne ko waaw muy la bu ñaareel ba mooy duggub bopp sàkkara ci ab sawukaay loolu mooy ñaareelu xaaju janaba sa bopp sawukaay maanaa sa sawukaay bopp ba ndax xam nga léegi ki na naan bopp ba moom dafa jëllale lépp maanaam bopp ba rek bu dee dafa dugg ci sawukaayu leneen wala kaneen bu boobaa sangu farata daal dinay war waaw daal dinay war mooy lim naan rësu zakari fil farji maxiibul xasafa ay rësu zakari fil farji sa bopp sawukaay bu xasee dugg ci sawukaayu kaneen wala laneen moo xam lu mu mën di doon moo xam loola mu dugg doomu aadama la moo xam bàyyi ma la moo xam kuy dund la moo xam kuy dee la sa bopp sawukaay boobee bu duggee ci sawukaay kookee wala loolee moom sangu farata daal ne lay war moo xam man yu génn na moo xam man yu génnut waaw maanaam jël ga nga jël sa bopp sàkkara rek dugal ci sawukaay yi leneen wala kaneen daal dinay waral sangu farata bu boobaa nag duutuñ ci sart loola kan la wala lan la maanaam nit la wala du nit kuy dund la wala ku dundut la génnee nga man yi wala génnee nga man yi kenn duutu ko sart kon loolu mooy janaba kon janaba moom buñ la ko waxee leer na mooy benn nga génnee man yu ci anamuk wér maanaam bànneex ba ko baaxoo génne moo ko génnee bu ñaareel ba mooy sa bopp sawukaay bi dugg ci sawukaayu laneen wala kaneen ñaar yooyu bu la ci gaar xamal ne léegi danga amee janaba kon bu boobaa sangu farata war na la loolu yaakaar naa leer na waman raa maanaam dafa mel ne nag leera la gut li ñuy wax alxaydu wan nifaas waaye loolu moom dana ci indi buntu xam naa moo tax nekkut di ca faram fàcce tuuti xam nga janaba rek la wax waaw te léegi daf laa waxoon ne ñett ñooy waral sangu farata mooy janaba mi mu leeral léegi noonu ak wasin ak régal mooy mbërëg waaw jigéen ji bu gisee régal sangu farata da koy daal di war bu setee mooy inqitaaxu dammil aadati ash-shahriya loolu bu jeexee bu deret régal ja bu demee ba jeex war naa sangu farata régal moom dana la ko jàngal ci kanam dana ko beral buntu kadhalika dereti wasin waaw nit ki bu amee doom deret jooju di génn bu demee ba jeex moom la ñuy wax dereti wasin deret jooju it bu demee ba jeex war naa sangu farata kon ñaar yooyu it dañuy waral sangu farata waaye moom jëmmi ñaar yooyu moom benn bu ne ci dana ko beral buntu leeral ko lay ay attee ci ajoog yooyu parce que dafa yooyu dañoo am yeneen att yu ci aju moo tax te fii dalay wax rek li nga xam ne mooy waral sangu farata mu jàll ne waman raa ku gis fii manaamihi ci ay nelawam ka annahu mu mel ni ki moom yu jaamihu ma ngay booloo walam yaxruj te génnut minhu ci moom manniyu fala shay addeet dara alayhi di ko war nee na koo xam ne dafa tëdd bi mu tëddee di gént mel ni ki daal moom ma ngay jaxasoo ak jigéen moo xam soxnaam la wala keneen la ba mu yewoo gis ne kat moom dara génnut ci moom waaw ay yéreem tëqut ab sawukaayam tëqut maanaam daal dara génnut ci moom loolu la gis léegi kon bu boobaa nee na kooku dara du ko war ki nga xam ne dafa gént gis man yi
waaye nag dara génnut ci moom dafa génn daal mel ni kuy booloo mel ni kuy jaxasoog jigéen waaw loolu ci gént la wala mu gént ba sawukaayam bi mu dugal ko ci pëyum kenn wala lenn te dara génnut ci moom kooku bu yeewoo sangu farata du ko war maanaam dara waru ko boobaa kooku moom dara waru ko gannaaw ba dara génnut ci moom moom gént gam gént ne day doon jaxasoog jigéen rek loolu rek moom du waral sangu loolu moom moo nga yeewu woon nii di xalaat jigéen te dara génnut ci yow nga ñooyam waaye loolu moom du waral sangu farata lay waral sangu moom mooy man yu ma génn maanaam da nga koo gént ba pare man yu génn dara génn ci yow bu boobaa kon moom day waral sangu farata wama wajada mu ne ku fekk fii saw bihi ci ab yéreem maniyan maniyu yaabisan muy aji wow laa yadri du xam mata asaabahu kañ la ko jot ixtasala na sangu wa aadate mu baamu maa la nga xam ne solla julli woon na ko min aaxiri nawmatin ci mujjug ay nelaw naamaha yooyu nelaw na fii ci moom nee na nag koo xam ne dafa fekk ci ay yéreem manni yu moo xam ne dafa wow manni yu moo xam ne dafa wow mu leer ko ne lii manni yu la waaye nag xamul manni yu mi kañ la ko taq mooy laa yadri mata asaabahu manni yu mi kat kañ la génn ci man ba taq ma loolu mu wax dëgg yàlla xawma ko kon bu boobaa dañ naan ko demal nga sangu ji te it la nga julli woon ci sa mujj nelaw danga koy baamuwaat lu mel ne tey nga toogoon ba julli tisbaar ba pare nga gis ci say yére mànni yu mu taq ca ba wow bu boobaa da ngay jàpp ne kon lii kat da nga doon nelaw xëy na nga gént mu génn bu boobaa kon te dañ naan yan nelaw nga mujje nelaw nga ne man kat ci guddi laa mujje nelaw maanaam ca fajar laa yeewu woon ñu ne la kon demal nga sangu ji boo sangoo ba pare ñu ne la suba waxtu suba ga nga julli woon da nga koy julliwaat tisbaar jii nga jotoon a julli it da nga koy julliwaat mooy wa aada ma solla min axiri nawmatin waaw wala tey ñu ne la yow kañ nga yeewu woon nga ne man kat nelaw yi ma mujjee nelaw moom ca 10 heures laa ko nelawoon 10 heures ba 11 heures daal dama doon nelaw ñu ne la kon demal nga sangu ji waaye nag tisbaar jii nga jotoon a julli danga koy julliwaat ndax dañuy jàpp ne nelaw yooye kon xëy na boo moytuwut ca la génne te yëgoo ko bu dee nag lu mel ne jamonoy tàngoor wala lu mel ne jamonoy sedd sax mën nay wow te doo ko yëg maanaam mën naa génn ba wow ci sa yére te doo yeewu léegi nag boo yeewoo loolu mën nga koo bañ a yëg boo demee ba gis ko nag mu leer la lii man yu la kon bu boobaa da ngay jàpp ne nelaw ya nga mujj nelaw boo moytuwut ca la bàyyi ko nga bu ko defee kon nga raxas ko ba pare sangu farata te julli ga nga jotoon a julli après nelaw yooyee nga baamu ko kon loolu la wax foofu mu ne faslun li ab teqale la dog bi nag lim fiy jàngale mooy faraidul xusli maanaam faratay sangu farata sangu farata dafa am ay farata yooyee nag moom la bëgg a jàngal ci bunt bi
wala kii bi sax mi ngi waaj a gudd xam naa est-ce que loolu duñ ko bàyyi ba xëy na jataay bi ñëwaat incha allah bind bi ñëwaat ñu taxaw foofu rek waaw ndax kii bi mi ngi waaj a gudd léegi kon li ñu leeralaat rek mooy kon ban nga yi waral sangu farata ñett yim la waxoon ba ci njëkk mooy janaba leeral nañ ko mooy nga génnee man yu te bànneex ba ko baaxoo génnee ko wala sa bopp sàkkara bi sa bopp sawukaay bi nga dugal ko ci sawukaayu kaneen wala laneen loolu mooy janaba day waral sangu farata bu ñaareel bu mooy deret reegal wala dereti mbërëg wala dereti xayd ni nga ko mën a tudde rek mooy gis baax jigéen bu gisee baax deret joojee génn noone bu demee ba jeex maanaa day waral sangu farata waaw nifaas nag man a mbërëg nag dafa am ay kii buñ nee mbërëg mooy reegal rek dafa am ay àtte yu ca aju moo tax moom mu bëgg ko bàyyi ba ca buntam maanaam am na dog bum ko waajalal ak it ya nga xam ne dañ koy tere borom kër ga ak yu demee noonu maanaam daal ki koy doogu gis ak ki ko daan gis ak ki ëmb gis ko am na ay àtte daal yu ci aju moo tax moom da koy beral buntam ba tey sax yañ koy tere am na yuñ koy tere kon mbërëg moomu deret reegal bu jeexee day waral sangu farata maanaam bu jeexee kon da nga war a sangu farata kazalika dereti wasin nit ki bu amee doom soxna si bu amee doom deret jay génn deret joojee saa yu demee ba jeex moom it day waral sangu farata léegi nag li ñuy leeralaat ba tey mooy man yu daf laa waxoon ne bu dee dafa génn te bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee bu boobaa loolu mooy waral sangu farata waaw waaye ki nga xam ne dafa génnee man yu te man yu ma bànneex ba ko baaxoo génneewu ko loolu du waral sangu farata lu mel ne tey koo xam ne fi mu toll nii dañ ko dóor man yu génn ci moom xam nga dóor boo xawut a génnee man yi waaw kon bu baax man yu mooma du tax ñu ne ko da ngay sangu farata wala sax koo xam ne jiite ko matt wala jaan mu daal di génne man yi xam nga jiit matt la wala jaan matt la wala loolu baaxut a génne man yi maanaam du bànneex daal boo moytul sax aw naqar la gën a kii parce que bu dee dañ laa dóor wala ñu matt la moom loolu moom aw naq maanaam aw mettit la gën a jege waaw kon loolu du bànneex loolu bu ca génn man yu génnee du waral sangu farata wala sax bànneexoo ko génnee waaye nekkul bànneex ba ko baaxoo génnee waaw lu mel ne tey masalan aw yaramam di xasan mu wokk ko mu neex mu daal di génne man ni xam nga wokk day neex mais nag loolu baaxoo wut a génne man ni wala sax dafa jamonoy sedd la mu tàngal ndox ne xaaral ma sangu waaw ndox mi ni mu koy sangoo noonu ni mu xawee nugge noonu mu neex mu daal di génne man ni xam nga loolu it du bànneex boo xam ne moo baaxoo génne man ni waaw kon bànneex génnee ko ba pare nekk bànneex ba ko baaxoo génnee loolu lu jara ràññet la waaw waaye bu dee bànneex ko génnee waaye nekkul bànneex ba ko baaxoo génnee boobaa du waral sangu farata wala sax dafa génn te andut te du bànneex sax bànneex sax amu fa mais ni kiñ dóor noonu mu génn kooku xam nga ne bànneex amu fa ba muy tudd sax naqara fa am te teewul gis nga man yu génn boobaa du waral sangu farata waaw kon yaakaar naa loolu lañ ci bëggoon a leeralaat bu ko defee nag dog bii di ñëw nag da lay jàngal sa jëmmi sangu farata ci boppam ay farataam voilà tey gannaaw ba jàngal na la li nga xam ne mooy waral sangu farata da lay jàngal nag yan ñooy ay farataam yan ñooy ay sunnaam ak ay ngëneelam kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu di ñaan suñu borom def ñu tawfeex ne wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.